jaar maa ngi lay fay nga siyaare di jox say waaye di la bëggee di wax ne ñu ngi nuyu soppe yi am di jàmm yi waaye ñu ngi kontaan ci teewaay bi rafetlu invitation bi ginnaaw bu ñu sant yàlla nag bi ci Seydina Muhammad damay daal di bartalu dul bu ndindi siyaare Cheikh Abdoul Karim Mbacké borom Makane Marxala sama sang sama sëriñ sama wasila di kontaan ci teewaay bi fii. soxna nga tudd macha allah tabaraka koo xam ne ñun ñëpp ñu bëgg sëriñ Abdou Karim sëriñ Bandi bi sëriñ soxna ko dinaa la woon suñu bokkee plateau jàpp metti loolu noo bokk nu bëgg doon sëriñ dëgg la waaw du yomb jaar parce que nag dañoo bokk bëgg bokk jëm kaay far yàlla boole nag li may faral di wax ne ndaax ko ndax kon nag suñu teewee fii tey dañ koy rafetlu mais dina neex lool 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 ba egg ci lool sax soxna ko mu invité la tey émission soo ko déggee laa sabarkat dem leen dëgg la bàyyi ma bongo maay bàyyi ma xalam dëgg la bàyyi ma rab yi bàyyi ma kenn ndax ngi wékk leen léegi sax plateau dañ gis ku fëx dóor baara mbay sàcc ci baax na lu ne am na fii ci jamono ñu ko déggee international su ma nee international waaw jaar dañ koy gën a rafetlu xam naa ne ngiwét bi moom loolu dina mooy loolu nag di nga gis ku roccee peegam ba dëxal ko ba mu yéex ba yëmbax nga gis ku tëbee tubaarkàlla macha allah c'est la famille ngiwét day neex day rëtëtoo tubaarkàlla macha allah ñëpp a ngi ñuy teew te di ngeen dégg ku am sa bët rek xoolal comme say nopp sa déglu di nga dégg ay ca ko ci ñu dugg Yow soxna Isa yaay
way ay ay yow gar mi ma way la bu yàlla soxlaa jam ñàkk bu dee nga waaw waaw asumaan na baax na ba dem asumaan na way jirim looy sa ngeen baayo loo di jooy ay ndaw njaay kumba tay ba jaay ki la teel a ñàkk yaay waaw waaw jigéen ñi du man góor sama yaay man maa lay bégal bu yàlla soxlaa jam ñàkk yi guddee nga ndeysaan waaw waaw alaaji biti jaay mi may way réew mi xam na ko bayu al ndaw jaay réew mi xam na la soxnaay sa yaay ma jóg ma jigéen mi ci ndar ma tedd kaat mi mbay mi ci jollal la mbay ma jigéen seen ma xarit tamit mi ci gaaw bu ñaaba woo yow ni jaay gëm naa yaa gore andal buuru faatu jaay maa lay way tey waaw waaw ndeysaan buuru faatu jaay man yaa ma dalal ba woo sama yaay ma ko ñente ba danda ngoñ to noy ngoñ sama yaay mi may waayal alaaji bébé juma nga bokkal yaay soxnaay seen yaay ku booy seen baay alkumba jaay mi may way faatu gaawaan sama yaay man tey ma lay wayal ana yaay ma mor jaar yaa tabe jaay waaw waaw yaay boy jaay sa waa tey ma lay sa yaay dem ba ñi nga jooba ma yaa tabe jaay waaw waaw ndeysaan nee leen jaay sa woo ndey ma lay sa yaay bu yàlla soxlaa jaam ñaak jaay sa woo ndey ma lay sa yaay dem ba ñi nga jooba ma yaa góore waaw ndeysaan waaw waaw lii neex na de ngéwél gi dina tojub dëkk de loolu daw na yaram c'est daw na yaram ndeysaan tey ñu lay seetaan ci plateau bi yëpp nga way Njaay Saw jantal Mara sa borom kër tibbee nag ci yaayam fi mu bokk tibbee ci famille ndax nag yaayam di dem njàmbaaram yóbbu ko ñun ñi fi des tamit suñu ñàkk feere bàyyi ñu fi ndeysaan yaay nee na pataas sama dàqal communautaire ku ci yóbbu tribunal bu sa avocat baax maa la wax lii te nag jëkkër da lay sagal te Njaay da laa sagal macha allah fi tubaarikàlla maa la wax lii de foo toog ci télé àdduna ni mu toll moom ngay bàkk barke yu nit lan moo waral ngay bàkk jantal Mara foo toll jantal jantal Mara sama jantal la li faat saa di dégg loolu jantal Mara sama jantal la ah tubaarkàlla macha allah muy ku baax nag ku bëri valeur ku digne koo xam ne nitu valeur la jantal Mara réccu ma li ma ko tuddee jantal Mara parce que ñu bari sax Njaay Saw ji lañ xam mais man yàlla dafa dogal am na ñoo xam ne seen gémmiñ lu mu laal moo gën lu mu laalu su ma waxee jantal Mara àddina bépp loolu la ñuy wax su ma nee papa Gousse Ndiaye sama papa àddina bépp papa Gousse la ñuy wax loolu yàlla moo koy def ci nit su ma nee alaaji papa Diop sama nijaay ñëpp alaaji papa Diop bu naa njàggi day biir parce que loolu la yàlla dogal moom nag mu ñëw nekk góor gu baax gu ma yërëm gis nga sama aar bi lu ci yokk xam naa ko waaye lu ci wàññeeku xam naa ko bi ngay ñëw metti woon na trop waaye nag nga ñëw ba tey sax dañuy dugg ci mbirum Saint-Valentin bi rek lañ nekk ndax ci ñu bëggante rek lañuy dugg gis nga ni nga def nii lépp jàppale naa la ci rouge bi tubaarkàlla macha allah nag muy jàmbaar muy bete muy noobul muy garmi li ma ko naan garmi naar nga barki yonent bi doo delloo kaasul la woon boo ko tooñee mu baal la boo ko ñaanee mu may la waaye soo ko naree yàpp lu toll ni karfatal ay ni mu wan la boppam dama koy ñaanal mu gudd fan li ma ko ne sa way yi ma lay way ci télé yi
ak rajo yi yàlla na sa njiglaay loolu rek laa koy ñaanal yàlla na sa njiglaay rek nga gudd fan fekke lépp soo fekkee lépp rek di nga xam ne laax bi dolli nga ci faay dëgg du neex. soxna aar metti lool. nga nekk ci lu aar. sa carrière. ak bi nga commencé way. sa jaar-jaar nan la demee. waaw bandi géwél sama jaar-jaar metti na mettiwut parce que loo mettil mu metti mais loo oyofal mu oyof sama jaar-jaar mooy kani maa ngi ci aar bi wéetoon ci mu metti woon ma tolloon ci jamono yoo xamante ni munoo ràññee kii bëgg na la ak kii bëggu la parce que boo bootee mbooloo doo mën a comprendre te ku ñëw da ngay dikk ne bëgg naa la mais bëgg naa la après da ngay xippi sa bët nga xool ba ngay ñàkk Pape Diouf waxoon na ko ne bi ngay ñàkk di raam da ngay xool ñi doon ànd ak yow bis boo demee ba toll benn niveau bi ku dikk ne bëgg na la jàppal ka ne xew ga nga xew ak intérêt am xëy na moo tax mu fekk si la ci mais ñi doon raam ak yow ñooñu ña nga jàpp ne ñooñu ñooy say nit ki nga xam ne bu mettee mu daw kooku moom mënoo koo boole ci lépp ki nga xam ne nag su mettee mu toog bu neexee mu fekke lépp dañoo toll foo xam ne nag ku yàkkamti doo ko fekke dëgg la. dañoo toll foo xam ne ku yàkkamti doo ko fekke te tepp dafa gën yuréet aar bi metti ñu am ay tolof yuñ ci dal am luñ ci jànkoonteel waaye saa su nekk rek soo dee jaay gerte caaf sax boo ko gëmee yàlla dina la dimbali te gëm naa ne man Mame Bousso yàlla dañuy teg loxo barke sëñ Fall waaw. soxna may seetaan chaque jour di la déglu. ndax man daanaka dama lay déglu saa su ne. may dégg nga ne sama yaay sama xarit. waaw sa digganteeg sa yaay lan moo ko waral ak nan la demee noonu ba foo toog rek suñu waxee nga ne sama yaay mooy sama xarit. waaw boo déggee sama yaay sama xarit nday bu la juree fam la war a juree yar la fi war a yaree patuloo laajiwoo ku la gis ne akalla macha allah bala ma wax sax dinañ aka jongo ma dëgg la nga ne dama ne ci géew ñëpp déglu la nga wax bàyyi la xel jàppal ne sa yaay liggéeyal na sa kër baay dafa leer waaye gis nga biir boo taxawee ci mbooloo ne dama ne ñu ne may ñu eggale dogale la nga ne waat dama ne ñu ne may ñu la eggale xamal ne man ngaa seetaat sa bopp dafa leer sama yaay sama xarit sama yaay bëggul sama bët xonq sama yaay góor baax na jigéen baax na dama koy faral di ko wax ne ko benn bu góor nga amoon yàlla weddi góor baax na jigéen baax na soo ko déggee mooy man Mame Diarra maa ngi sa ginnaaw te day yàgg rek mais xëcc bu daggul dikk day yàgg rek mën naa yàgg lool nag ñu naan lan moo tax lu waral lii mais man jàpp naa ne gëm naa ne te bu ma ko waxee rek booy ba nga gëm ma day ñëw te bu ñëwee dina neex kon Biram Kodou Ndella lépp yow la yow jaata Ndella ak Malick Ndella Demba Sambe Malick Ndiaye di xura jëm ci mar naan bi teg boor yi toj na bopp mbaara gën si na bopp góoram bi ci mburu Moussa moom soxna yaa neex a wayal sama yaay yaa miir kay yaa baax yaa set yaa sell yow du may wax ci yow sax du ma ci sori ndax bu ma ci sori day am leneen lu muy jur barki Serigne Fall damay ñaan yàlla rek nga fekke lépp boo fekkee lépp rek lépp dina leer. ndeysaan kon soxna. comme àdduna ngi lay seetaan. Sénégal yëpp a ngi lay seetaan. nga wax ci sa yaay lu daw yaram. ndax tey képp koo xamante ne mu ngi jàkkaarloog yow ci télé rek yaram mu daw la. ndax soo bëggee sa yaay ñuy wax ci yaay da ngay am yëg. lan ngay nuyoo sa yaay ci plateau. ayca foddatal xalam bi ma ñëw ci sama yaay loo xalam ma way mu jeex tàkk. ndeysaan sama yaay boo dee diisoo doo xala juumoo te doo réer mama su ma yëgoon fañ koy waxee deesa waawa ndeysaan sama yaay sama yaay boo dee diisoo doo xala juumoo te doo réer yow mama su ma yëgoon jaay fañ koy waxee deesa
Demba Sambe Malick Njaay sama yaay la ndeysaan lay yaay yaay day benn jaay man dama lay way danga baax yaay bi moom yaay man dama lay way danga baax Demba Sambe Malick Njaay fañ koy waxe de weeko ndeysaan lay lay la sama yaay mi may way yaay dama lay way yëpp ko am yaay ju baax te muy dundu danga koy way bu la wane ginnaaw nga xam ne loolu la yàlla na ko ci yow nga dem ñaan sama yaay mi may way ba digeel Demba Sambe Malick Njaay yaay may ngoom yaay ami Sëriñ Fallu mi teele reer yaay góor baax na jigéen baax na yaay dama lay way sama yaay bu ma lay way yaay sama xol bi dafay neex xam naa ni yaay mënu ma laa fay waaye damay ñaan yaay nga mënu ma fekke yaay sama yaay mi may way yow mama mi may way xam naa ni lépp yow la yaay ma ngay dem ci tool yi yaay dof lan la tegoon yaay ba ngay wëggi ca teen ba yaay dof lan la tegoon yaay ba ngay wëggi ca dagga ja yaay dof lan la tegoon yaay ba ngay dox di taxani mama dof lan la tegoon yow mama booba dofoo ji ne jàpp la doom du baax nga bëggoon yaay yàlla may la ko bi la yàlla may doom du góor mu weddi lool yaay gëmal yàlla ab jaam day nangu dogal yaay sama xarit nga soo ko xamee sama xarit nga boo ko yëgul sama xarit nga yaay booy maa ngi lay baal muy jàllama waaw jalawaali yàllaay borom jaam di yaay nii ma mel am na lu tax yàlla def ma ko su ma sonnee ci aar yow yaa waral coono beey su ma toogee aw ma dara yaay damay ànd ak sama ngor du ma la laaj maa la war a jox yaay mama yaay buy ma baal sama yaay sama xarit nga sama yaay dama lay ñaanal dafa foor ki la yar moo la jàngal baax ki la yar moo la tàmmal lu baax ki ma yar sama yaay faatu xam naa ni jaara géwél li may way boo déggee ni may way xam ne sama xol bi laa koy tibe man sama yaay mooy sama xarit billaay sama yaay yaay sama xarit xam na doom ji ko ci gënal Demba Sambe Malick Njaay yow mama yaay nee naa la yaay li metti woon romb na li ma sonn daj ko ci aar yaay li lépp yow li ma waxoon yaay noon nga ma demal dina baax li nga ma waxoon yaay te ba tey jóguloo ci yaay ndeysaan yaay mooy li ma waxoon noon nga ma demal dina baax a baax su mettee ma xalaat na dafay baax ma la woowee nga la yaay ñaan dina may dal nga naan ma dina baax sama yaay ma waxoon ja ba tey jóguloo ci yaay waaw
na waar de yëngal nga plateau mbaa yëg nga ni fi nga dugg baaxul mbaa xam nga ne ñëpp a ngi naan ma bandi gi ñu ngi toog di jooy mbaa xam nga ni fi nga dugg baaxul parce que lay seetaan sax ñu ngi jooy xam nga fi nga dugg lu tax baaxul sama yaay sama xarit la mu xam ko mu ñàkk koo xam sama yaay sama xarit la ndeysaan te xam naa ne bu nekkente ne man la rek billaay ndeysaan sama yaay nag ku yaru ak njaboot la macha allah parce que li tax ku yaru njaboot la mooy ñun suñu jàppee bu ñu sama yaay ne bàyyi dañuy bàyyi te daraja bi ko yàlla séddee moo waral ñun bu ñu doxee ci mbedd mi sax dañuy respecté parce que duñ def lu ñaaw sama yaay du wax lu ñaaw billaay ndeysaan sama yaay man lay waxal man billaay xam naa ne it man lay saña wax li may wax te danaan ma li ma lay wax bala nga koo xam ma wan la ginnaaw yàlla na yeex yàlla na yéex danaan ma man soxna ma ne ama ne ma waxambaanew bitti nga ñime fanaan bitti ragal fanaan bitti macha allah kon boo yeboo nga xam ne yow la fi yàlla taaj billaay ndeysaan man mi fi yàlla taaj uuf naa ñëpp yàlla na yéen di oyof uuf naa jirim yi ma yàlla bàyyee yàlla na yéen di oyof waaye uuf naa ñi nga xam ne ñooy njaboot gi nga xam ne samay rakk lañu ndeysaan billaahi lu ma am bu ngeen ko bëggee ma bakoog yéen billaay te ndeysaan demal yàlla te yàlla damay mayaat leneen ay ca balaa émission soxna bi ko yàlla nga wax waxu daw yaram ndax man mi nga xamante ne maa ngi ci plateau bi nga nee jirim ak bàyyi sama yaram dafa daw ndax képp koo xamante ne yaa ngi ci kër am nga ci te bi nga nee yéen bi day oyof loolu day oyof boo nangoo yàlla te la koy oyofal tubaar fa kàlla mu mel ni sama taawu ndey bi Anta boo jirim boot bàyyi te kenn merut yaaw la cër yaay àlla taaw macha allah tubaar kàlla yaay Souleymane yaay Papa Sène yaay Samba ak Dadi ndeysaan kooku dafa uuf jirim yi uuf baayoo yi dëgg la kon su ma déggee kuy wax jirim wala baayoo sama àdduna day tukki ndax ñàkk waajur dafa metti dëgg la ci mag ci xale te yàlla jagleelatu ko fi mu ne nii kenn bébé bi sax day juddu mel ni day faatu mbay yaayam tubaar fa kàlla bi mu koy am la génn àdduna yàlla na suñu yaayam jiw fan ci barke Cheikh Khadim nga way way yu daw yaram soxu yàlla na yéen di oyof ci yow li ma la wax léegi ne la plateau buñ ko bokkee dina metti ndax na tubaar fa kàlla da nga yëngal xol yi di seral xol yi di bégal nit ñi ndeysaan maa ngi lay ñaanal ci barke Serigne Abdou Karim yàlla na yéen di woyof amin amin macha allah fa tabaarikàlla amin ma bëggoon nag tey jii soxu nga nekk ci plateau bi àdduna bi di la seetaan waaw nga bàkkal ma tubaar fa kàlla sama jéeg waaw waaw ndax nag soo ko bàkkee bu subaa di nga ma wone ma bandi géwél bàkk naa sa jéeg bi ragalu ma ko ci plateau laa ne te fu ma toog dama lay bàkk ña nga baal déggal lool borom réal yi ci man borom sigi ci man borom jees yi barki démb bi may xewal sama doom tubaar fa kàlla dangaa wàññi junni yu baree bari jox ma ko yaa ngi ma ko doon wax du som bi barki Cheikh Khadim yaa ngi ma ko doon séeri wax nday gaje nga daaw ñanga séeri kumba caan kon jeex na lu amul seede neexul ndeysaan wax na ma ko ndax nag fi mu nekk nii yaakaar naa ne weddi daal dindi tuuma damay wax nga àggali ne ma ñanga ñanga baalo dëgg la xam naa ko loo mooy ñanga jeeg bi doyul séeri kumba gajaga yaayi bay zaal acca séeri papa gajaga borom Amérique mu ngi lay seetaan waaw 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 loo ko way doyul sama waay dina baaxoo dina baalo mën naa la xaaral tuuti dina neex soo ko dim ko daan dara waaye yow ña nga baalo yow ña nga baalo mën naa la xaaral tuuti dina baax yow nday aja doon dina baaxoo ñanga dama la yoo yow ñanga baala mën naa la xaaral tuuti dina baax liggéeyu nday aja doon dina baaxoo
ndeysaan yow ña nga baalo naa la wayal naa la patiente dina baax yeyu ndey añum ko dina neexo yow ña nga baalo ña nga baalo yaay mama jaga dabal yaay siri nday taw bi jikki juddu jëkk baax jëkk mag jëkk tekki dara doon ji fi juddoo ne la bàjjen ko fase mu dem mun naa la xaaral tuuti dina neex o songu din ko daara ba sama magi ñaawlo taw bi njëkk juddu njëkk baam njëkk mag njëkk tekki dara bugu yaayu mami jam yaa man de dama lay woo amin sama fansula amin non naa la patiente lii dina neex liggéeyu ndey añu gëm dina neex jaato may sangama li nga xool ci man ba bëgg ma jaato doomu yaayu koom noonu laa xool ci yow ba bëgg la yow jaato may sangama doomu yaayu koom jóob sidi mama mbay man de bëgg naa la xam naa ni jikko bi nga lamboo ku ko lamboo góor ngay doon doo jàpp di bay li nga digle woon ci lu baax lépp def nga ko jàppale nga caara ba mu jeex lool ànd nga ak bandi géwél ba mu neex lool waaye ni ngay wéttilee sa yaay dafa neex lool yow moom ne maa lay woo way waaji doomu yaayu bandi gaay way waaji doomu yaayu jàkk yónni yool way waaji ajaratu nday jaamay saay nday jaam man de bëgg naa la waaw koomey Alaaji Dudu Jóob sa baay ma jom ma daar ma rey la jot jóobay maamam ay sa tam ko du sam na fan ma xure jaal joorey maamam koom Jóob yow mi yàlla la dara jaal ay ma yàgg la xam naa ni ba mu siiw bali ñi di la biiw koom Jóob waay ko may kontaay du liw ko may soow am na niw ba mu lay jaawale doomu diw ba ay waay ko ma lay woo sa xol bi rafet na nga mel ni lanti noor góora moom sa ba door jigéen li bi door ma xam sa léegi tax ma lay way d'accord bu doyul ma dolle moom Jóob ma lay waa ndeysaan yow tubaab fakkaala soxna nga mu lay bàkk réew mi
ah baax na tubaab sa kàlla bu sama rakk ji gërëm na ndéef te nag morceau bi ñu ci woy ñëpp ñëw ko ci sama xol dafa woy sama taawum nday bi ante gi waaw waaw boole mu ak lambaay te kenn yaay àll taal waaw nga xam ne ñëwul suma doon góor ndax doon góor du faj gàcc ndeysaan ñu jógee ci fa bàkk ña nga baalo sama jeeg bi séeri papa ga ki nga xamante ne daa wàcc ci kër ga defar kër ga dëgg la daa wàcc ci kër ga tubaab fa kàlla dëgg la fekkoon farangal bi godron bi nag laaw la ca mu teg ko ndeysaan kooku jeeg la borom amee loolu am maa koy déglu te dinaa ko teral dëgg du neex dinaa la teral war nga ko dëgg du neex incha allah rawatina nga woy Kourou sama waa jooju nga xamante ne boo ko woyee réew mi léegi bu dee waaw ko ne léegi moom aussi ak ay def lu baax te du baax si dëgg la léegi nii su ma demee day mer danaa nga ne soxna moom dama woy ci télé dëgg la dëgg la boo woy bu baax kàlla te teralu loolu xamal ne as gor ndeysaan yàgg goram nekkul ci moom ndeysaan ndax koo woy mu yow macha allah fa tabarikàlla koom damaa toog ak moom nga woy ba dem mu ne ma jaara ma ne ma soxna ko dina woy nit mu daanu dee ndeysaan ne ma la mbay si waxoon Waly Ndiaye Waly Seck wallaay mu ne ma moom laay wax soxna Ngom dina woy nit rek mu daanu dee waaw xam nga caara macha allah yàlla mooy boole ay jaam suñ gisee suñu ànd ni mu demee wallaay ndeysaan ak sunu diggante mbuudi ci nekk yëpp nekkul affaire de jëlante déedéet nekkul affaire de diwante bër bi affaire de deret la barki Cheikhul Khadim affaire deret boobu nag moo leen yëngal rek mu nekk ci man dëgg la nekk ci jëmm ji taxaw muy jantal Mara parce que la ngeen bokk ak moom li ma ko ne Mara mu ne mën a ko mbaa xam nga ne yaay mbokkum Sénégal barki Cheikhul Khadim ku lim ñu baax ñi boole la ci dëgg la ku fi dul dëmm doo noo xool rek yaa nga ca biir dafa leer waaye yéen ñii ku lim ñu baax ñi boole leen ci wallaay li ma boole ak yéen nag mooy deret gi nekkul que ni dama leen a jël déedéet jëlante am nekkul que ni diwante bër bi la non non man dépassé naa foofu mais yàlla moo far dogal ñun ñu nekk li ñu bokk deret bi dëgg la kon loolu moom mënuma ci lenn ndeysaan mënuma ci lenn wante soxna sax booy jëlante da ngay jëlanteeg ñi mat a jëlante dëgg la man bandi géwél bëgg naa ko ne ma da ngaa jël soxna Ngom dëgg la ndax da ngaa nekk femme fleur dëgg la nekk femme battante ndeysaan nekk femme personnalité ndeysaan kon buñ jëlanteeg yow tubaar fa kàlla mën naa ne dëgg la xam nga kan ngay jëlanteel ñu di la mbaccoo ndeysaan nga xamante ne taar kàlla bëggu ci boppam lu baax bëggul ko am lu baax bëggul a sagal boppam da ngaa yërëm sa ndey sagal sa famille kon ku jëlanteeg yow jëlanteeg gor ku jëlanteeg yow jëlanteeg sëykat ndeysaan ku jëlanteeg yow jëlanteeg garab soo xam nga lu ma la nawee waaw jantal mi nga jël gar ci sa bakkan waaw kooku sama xarit la loolu laa la nawee yàlla mooy boole nag dafa mel ni ñu yàlla boolee noonu la boolee sunu lépp ndeysaan damay faral di wax rek yàlla nañu yàlla muccal ci cat amiin waaye parce que ni may woye di centré sama bopp nit ñi di ma ko centré moom noonu lay centré samay woy bu may woy du xippi wallaay daa jooy ba sonn ci léegi su may woy da koy jooy ba mu jeex ndeysaan parce que xam na ne li muy xool ci man di ko gis ci man xëy na diggante dañuy jël takk affaire de sëy bi teg ko ne wallaay mais dañuy indi soppe bi fans bi yàgg topp gi yàgg bëgg gi wallaay ndeysaan parce que loolu moo nekkoon réewam moom sax sama sëy ak moom jaaxal na ko wallaay ndeysaan parce que koy topp ñaari at te gisoo ko dem ba jëmmi jamono ngay laaj ki may àndal ana sa soxna si mu naan la kooku du sama soxna de sama jigéen la ndeysaan ñooy ànd mu naan la dama koo bëgg dama koy topp wallaay ndeysaan émission bu mu am dama koy topp kon moom nekkul man ak moom jëkkër ak jabar wallaay déedéet dañoo dem ba dama ko ne ay seex lañ wallaay ay seex ngeen parce que foo ma séen di nga ko fa séen ak lu mu mëni doon foo ma séen di nga ko fa wallaay séen barke sëñ Tuuba ak a leer yàlla nañu yàlla lafal cat sama digganteeg moom amiin waaye képp ku may seetaan wala nga may déglu ñaanal ma yàlla lafal ma sama digganteeg moom cat amiin waaye yàlla na ko yàlla def parce que yàqkat lay doon waaye lu mu yàq te yàlla dara jàll yàlla mën a téye wallaay ndeysaan yàlla rek moo miir ndeysaan kenn miirul dañ naan nit yaa miir yàlla moo miir ndax moo mën a téye yàlla meer moom mi mën a téye dafa am benn wax boo xamante ne ndeysaan sama benn càmmeñ da koo wax mu ne booy xaritool ak yàlla ndax yàlla rek ka jara xaritool yàlla du jëw yàlla du la weer yàlla du kalan ak yow yàlla loo def xam na ko kon xaritoog yàlla rek mooy dëgg wallaay xaritoog yàlla soo xaritoog yàlla rek lépp loo def ci àddina yàlla dina la ko téel la ko suturaalal jërë yu gantan du ngaan maa ngi lay nuyu soxu mooy li nga wax léegi ne xaritoog yàlla gën a wóor te nag li olof njaay di taasu naan njaay laa la fa ci rajo ñu ne taar kàlla ñu ne xarit ndeysaan mën jaay bandi gi may laaj ci ñi seetaan ak yow mi toog ci plateau bi lan mooy xarit ndax xarit amati na waaw xarit am na amul parce que saa su nekk nit xaritam trompé ko saa su nekk nitam trompé ko te nitam rek xaritam lay doon dëgg la
ma xam la yow di ànd ak yow tey boo xëyoon xëy bàyyi ma rek day metti dëgg la parce que soo ma bàyyee bu subaa koom bàyyi ma dinañ ne man maa sikk dëgg la duñu xool yow défaut bi nekk ci yow duñ ko gis déedéet parce que li ngay wane mooy film ak ko bàyyi li ngay wan nit ñi mooy publiquement danga maa bëgg sama xarit nga ah da ngay ñëw ci man ànd ak man sama lépp sama naqar wala muy bànneex waaw après soo jógee ci man su ma caat waree xam yow caat wuru maa xam okay wala man damaa ñaan yàlla rek xam bandi géwél rek yam ci moom kese xalaatuma ko ñaanuma yàlla ànd ak Insa Diagne rek déedéet dama bëgg a xam xam Malick xam Abdou Mbaye xam keneen ak keneen mooy dëgg sax sumbul bañee làmbaay na day nangu tubarfakal ndeysaan looloo yàq àddina li yàq àddina mooy yow la te du yow te du yow waneel li fi nekk waatal insisté waatal man nag man Mame Diarra ni ma mel gëm naa ni li may wax ci sama xol laa ko tibbee te leer na alxuraanul karim man dama naturel te leer na jëmmi yàlla duma ko giñe caaxaan wallaahi ndax yàlla du tëj buntu tëj paranteer di firi rido déedéet amul fenn gëm naa ne sunu borom kafut kaf lu wut déedéet lu nit di wax ci moom ba tudd ko ci ne lu lërg ndeysaan waaye gëm naa ne xol bi ma yor laay ànde ak doomu aadama yi xaw ma nag doomu aadama yi ñu ngi koy ànde ak manam déet waaye bu ma la xamee tey nga wan àddina bépp publiquement danga maa bëgg fexeel ba danga maa bëgg jooj na nga ci CSR waaye boo tëbee bàyyi ma kee tëb bàyyi ma bu yàggee man la ñuy sikkal te awma defo lay wala ma bàyyi la tey bëgg may bàyyi la munul nekk de mi bàyyi naa boo ma bàyyee keneen a ngi taxaw may la koy bàyyi. déggoo bato dem bato costé ñu koy wax dañoo wérut parce que nag yàlla mooy boole te soxna comme sànq dangaa dugg ci wax bu am solo muy jëlante gis nga saa su ne ki naan dafa jël diw xamal ne jëlekat la moo tax chaque jour mu naan diw dafa jël diw ñaar yi laa yemale xarit am sa vie privée wóoru caara géwél wax ko mu xamal ma sama biir xamal ma sama bitti xam sama lépp su caara génnee dem na caar pourtant de moom li ma ko xamal man damaa bëgg lu ma nit xamal teg ko ci taabal ji ndax du ma def lu ñaaw du ma wax lu ñaaw du ma weer nit su ma waxanteeg yow audio ba jeex na pare naa si amatuma soxla ci audio boobu télé laay wax du ma ragal du ma tàppel dëgg la su ma waxtaaneeg yow la nga waxanteeg man su génnee néewee ci àllaaxira jug wax ko as gorom mel waaye am naa ngor gu tol ni kenn du ko xam dëgg la soo tëbee bàyyi ma it du ma ko ñaawal mu du ma ko ñaawal xam nga lu tax du ma ko ñaawal damay jàpp ne sa xalaat noonu la toll dëgg la moo tax xam ma def du yomb yàlla daf maa dara jaale li ma jooy sànq jooyu ma pour li may woy sama yaay de damaa xam ne yàlla dafa am lu mu def ci man jox ma ko kii taxaw xam na ko dëgg la waaye ku amul barke dëgg amoo bopp dëgg doo ko xam loolu yàlla def ci man nag may ànd ak nit ñi comme ni ma yàlla bindee noonu naturel noonu laa bëggoon nit ñi ànde ko ak man waaye xam ma tey bàyyi ma tey métti na ma torop parce que bëgg naa boo ma ne ana caara mi la invité woon bëgg leen ma ne ko sama rakk ji mi ngi fi mi ngi ci jàmm as gor noonu lay def loolu laa bëgg waaye ana caara ma naan ah xëy na mi ngi fi de man de xamalatuma ko dara commencé nga koo yàq keneen ku ko bëggoon da nga naan te maa débranché wu léegi nag man du ma def kenn arme de guerre déedéet man du ma wutal kenn arme de guerre am bul xeexal kenn de du ma xeexloo kenn déedéet am naa doole tànk naa mën na maa xeex mais du ma xeex dëgg la xewi na yàlla moo ma may loolu pour man ma def nit lu métti wallaay du ma def nit lu métti heure bu nit tibbee sa dànk bu tàng nag ba yéene ma ko na nga jàpp ne bu egsee rek dina dellu si comme balu teng si lay doon man nee naa leen du ma toog ci sëriñ yàq nit du ma wax xu jàmbur du ma la lijjanti waaye bis bu la yàlla bëggee ba nga toog di nga weer soxna nga wax bu am solo léegi nga ne audio tas na dëkk bi waaw xam nga audio li tax mu tas dëkk bi waaw damay wax ak caara daaw jéeg caara jël audio yi am fu mu ko denc ci téléphone am bu coow li baree ba bari caara day génn waat audio yi ne ma moo ne pourtant noonu na ma woon nangam ak nangam ak nangam mais yàq nga diggante ba yàq nga sa diggante moom yàq nga diggante ma keneen ak keneen léegi dem na ba kenn wóolootul woo nit ki téléphone normal parce que dañ lay arrêté bu dee téléphone yi moom boo wootee léegi mu demal boppam sax arrêtement nga jël audio di audio ñu transférante ko nga woote appel WhatsApp normal simple ñu jël beneen téléphone dégg ko ca ne nii waaw noonu la ñuy def mu ne la nangam ak nangam boo paree téye na ko maa ko fekke tunga ne du teew ñuy nataal léegi xam nga WhatsApp bu nu génnee
WhatsApp bu sew la soo poussé nii baa ngi fii moom ngay bës mu nekk benn kii bu sew nga déglu ko mu jeex ñu ne jeex na amul transfert foofu la yem mais ku la bëgg a def lu bon dina la ko def parce que heure bu ko dégloo rek dina jëlaat beneen ba teg ca di ko arrêté foofu kon nañu bàyyi xel weerante yàqante ñaaw na yàq sa nawle xam nga nag li ma gën a bañ damaa xaritoog yow non sa plateau bi dina neex damaa bëgg mu neex nag nee naa la dina neex dina barkeel damaa bëgg mu neex mbaa xam nga ne barke Mouhamadou Fadar wallaahi dara jay Mouhamed dañ koy dégg parce que xam naa man li may wax lu ma laal daa gën lu ma laalu nii ma ci commencé xam nga ne soxna nii ma ci commencé nii waa xam nga ne may ma tuuti première émission bi njëkk a def ci plateau bi émission li ci géwél gi yaa ko def ak bandi géwél moo tax mooy première émission bi plateau àdduna bi yëpp di ma seetaan ma ne leen sama mag gi laay jël soxna na nga jàpp li ma la wax boo paree na nga partagé lien bi nga xool instant yi lien bi daw nag yaa ngi ànd merci non am na beneen lien bu ñu lay jox boo paree bu ko capturé ba jox la ko live baa ngi daw na dem ci fan si yëpp yaa ngi ci fépp yaa ngi ci internet te xam nga li ci gën a neex mooy gën cee métti nag su ma xuloog ins da ngay daal di bëgg a jël ins féetewoo waaw te bànni nga ne sama nit nga déedéet loolu yëfi ko ma xuloog caat nga jël caat def ko nii te nga ne yow sama nit nga waaw damay faral di dégg olof yi naan sa sortu noonu bu ci sa noon déedéet sa sortu noonu bu ci sa soppe jotee ba sol ko lam fa wax jënd laaj ndax rafetul ba mu jot ci dëgg la nañu delloo si waat suñu xel yi xel du jariñ lu dul xalaat gis nga borom xel yi ak ñi yàlla may dara saa su nekk seeni bët sax day wax man da ngay def dara rek dama lay xool dama lay rien da ngay defe ne dof ngay waxal ane bu ma juddoo dof bi diw ci bawal laa feer ci kaw kaw gi ma doon waaye kaw kaw bu yeewu nga may tëgg wëndeel ma di la ree di ko ànde ak yow xam ne yaa ngi ci man te duma la lijjanti waaye plus tard rek lu dul dëgg du yàgg dëgg rek kay dëgg yàlla nañu yàlla may dëgg amiin waay soxna nga daal di wax bu am sens nga ne sa caleçon wax ji dafa noon sa caleçon noonu bu sab soppe demee ba sol ko waaw lam fa wax rafetul ba jot ca caleçon ba laaj ko waaw loolu dégg naa dëgg ndax nag tubaar fakal la li soo ko wax li tax ma laajaat ko daa am solo waaw loolu dafa neexees loolu noonu noo ñi am bopp te toog di déglu plateau bi di ko seetaan am xam na nga ñoo xamante ne sax yëg nañ ci seen bopp ci la soxna wax xam nga des fois dañuy way nag ci plateau yi waaw dafa neex parce que dañuy bégal soppe yi bégal fans yi mais lii dama koo opté woon ci yow yàgg koo rêvé ci yow ndeysaan gis nga ba dara feeñagul mbokk feeñagul billaay barke Sëñ Bamba xam nga li ma lay wax xam naa leen baax bu baax a baax waaye yàlla nañu yàlla muccal ci pexem noonu amiin waay noonu du bëgg nga xaritoog sa jëkkër déedéet noonu du bëgg nga nekk sa complice su jëkkër noonu day toog fa muy toog di gas di reen di sunguf waaye noonu na xam ne yàllaa ko ëpp doole de yàlla du fondement yëfam nga ne ko da nga koy toog da ngay xëccoog yàlla yàlla foor birig te safuf ciment moo saf ciment nag sunu borom mii billaay moo mën a fondement am dina saf ciment tooyal ba dina bari te suuf sa dina dëgër yow nga ne carrément jantal maara couple am neexu la àndub jantal maara ak caara géwél neexu la ah yaa ngi ci erreur nag kaay ma wax la doom boo xamul lu ko ndeyam boote bàyyi ko fa xanaa jantal maara jeexal na wax ji moo mën moo wóor yaa miir kay tubaar fakal la waaye nag dootu leen ko defati de sama rakk ji moo ma woo dinaa wax te dinaa wax li fi xew lépp ndax li ma bëgg a wax dinaa ko wax dinaa wax ci xarit wax ci àndandoo yi dikk bokkulu ñiy ànd nit ak intérêt nga wax ak nit mu ne man sama intérêt dong laa ko doon toppee bàyyi nga caara géwél ba ko mu dem na rafet bàyyi nga ma dem wuti leneen na rafet te keroog nga ma bàyyee nag laa gën a takku ba mel ne takku naa la mbaa xam nga ne ba nga ma bàyyee damay gësamu fëgg sama dënn ne yàlla jërëjëf ndax keneen ñëw laay lan man maay doom nday jaat say noon nërmeelu baax na ndax nag tubaar fakal la yaakaar naa ne ku ragalul yàlla ku ne doo ragal mbindeef parce que Sëñ Fallu te soxu doom bi yaayam ñaanal da nga ko yéene jàmm ah damaa mës a toog nit woo dama bandi géwél ma ne ko naam mu ne ma kuy sa sëriñ dama faa bëgg a dem mu ñaanal ma ne ko njaan mbombee sama sëriñ dene sàmm maam boor ndene mi ci mbir ndene mi ci seeseen xaalis leen yaay ji ma jaan jëmoom ca njaasaan sama yaayee sama sëriñ
mu jeex tàkk. mu ne ma dama koy dogu ci Serigne Fallou ndax da ngaa bëgg Serigne Abdou Karim kuy sa Serigne ma ne ko giñ naa ko ci Serigne Abdou Karim sama yaay sama Serigne. mu bàyyi noonu mu sedd ñu daje ci milieu bu mag mu ne ma wàcc ci biir plateau bi jaar ak yow da ngaa am gàllaaj ma ne ko sama yaay sama gàllaaj. macha allah audio nga ma ko woo nga ma téléphone wax ma ko du ma takk du ma naan Serigne Touba laa yaakaar ak Serigne Abdou Karim doomi maam Awa Faye jooju soxna ma bëgg nag fii ci plateau bi ñaari taalibe Serigne Abdou Karim a fi daje te lu dul yàlla da koo gën joti war fa kàlla li may wax saa su ne da ngay nekk ak sa noonu mën naa nekk sax nga xamante ne nii danga naan moo ma gën a jege fekk moo la gën a sori ndax nag bu la yàlla tàccoo faaw da ngay fiit gis nga bi ma yeewoo day ju liggéey ci war fa kàlla soxu waaw nañ la yéene rek jàmm ngay nekk ci jàmm ku la yéene defet day xanaa xamoo ne bandi boobu bi ma yeewoogul waaw dama xawoon na nekk benn innocent boo xamante ne nii samay rakk sax damay dem bay réeroog ñoom te ñi may réerale ak ñoom dañ may jege sës ci man rek suñ demee ci sama rakk wax ko lii dem ci sama rakk wax ko lii man it ma jàpp loolu ñu ñëw ci man wax ma lii gis nga ku la teree ànd ak say mbokk ma nga def ak ñii ay mbokkam àndal ak say mbokk uuf say rak mooy li ma doon koy sànq sama yaay naan ma waxambaaneew biti nga kon nit ñi nañu bàyyi yàqante bi nit dane maam jaara ngom waaw nit dane maam jaara ngom dafa liggéey jantal maara su weddee ma wax ko fi mu ko suul wax ko fam ko def ma ne ko ba damm ci caabi ja maa ko liggéey ba naani géej weddi ma miinu ma parce que damaa bëgg a sëy man maa ñime man duma tàppet ma ne ko dama koo liggéey ba sànni ko géej ngir bëgg a jaamu yàlla sëy bu ngeen ma bàyyi rek ma sëy ya ma cofoon mu naa ma ne ko dama caagis la ma daloon kon kii mu naa ma ne ko dama koy téye nii ànd ak moom nag ba mu suul ma yàlla na yeex lii laa bëgg ku ma ci bëgg àndale ma ci ku ko bëggutit man ngaa dem ma ànd ak moom mooy sama xarit lii la yàlla def moom Mara sama jantal soxna nag démb ba tey ma lay gis ci àdduna bi du ma tudd fenn nag duma wax ak moom duma maslak moom te duma jàmm ak moom ku yor sa wax ju ñaaw jëtta bokk ak moom mu yoon ndeysaan waaw waaw wu yaay duma wax ak moom duma jàmm ak moom duma gaaf ak moom ku yor sa wax ju ñaaw duma bokk ak moom mu yoon ndeysaan awaaw bul kaaf ak moom bul maslak moom te bul jàmm ak moom teelu sangara duma bokk ak moom mu yoon ndeysaane Samay ajaratu nga doo wax lu ñaaw doo def lu ñaaw duma maslak moom ay way duma jàmm moom man dëgg naa la way dafa am wayantu dafa am wayandoo dafa am waaye bëgg gën mooy bi digal ga jaara dama doon way dama foowe way sëg jàng ndey mëni njaay googu ren looy dangay way woo duma maslak moom duma jàmm moom te duma diisoog moom ku yor sa xel mu ñaaw duma bokk ak yoon kuma doyloo Baay Karim Fallilooy moo jara bokkal Baay Karim moo Falliloo Sëriñ
Falloy sa baay yaakaari jaara gewel yaakaari maam jaara ngom sama wasila Abdou Karim Fallilu naaru maam Awa Fay Abdou Karim Fallilu satu geel bi lay way Seex Abdou Karim Mbàkke mi may way Yàlla ko dara jaal ku Yàlla dara jaal Mbàkke balla foo jaar ñu musibal la taalibe yi dañ lay dara jaal am di jàmm yi dañ lay dara jaal Baay Karim Falliloy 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 sëriñu jaare jiwil Laaji Falluy